muñ te sëy moo gën fuuf di dox di caaxaan wallaay jëkkër ju mu maa gën far wu neexu waxtaan wallaay muñ te sëy moo gën fuuf di dox di caaxaan wallaay jëkkër ju mu maa gën far wu neexu waxtaan wallaay muñ te sëy moo gën fuuf di dox di caaxaan wallaay muñ te sëy moo gën fuuf di dox di caaxaan wallaay jëkkër ju mu maa gën far wu neexu waxtaan wallaay ay uxayya xerawlul te déglu tey tuut wallaay lu déglu ta amula biire ndaw ñi nar wut wallaay moom la yàlla xamal mbooti jaam yi eskey wallaay mu nuy xamal di nu jaajek di gindi eskey wallaay wallahi taa Mustafa fi gën ba tax daal wallaay lu ma waxit loola gën jeneen waxit daal wallaay te neena maxsara sababi kay ma wax leen wallaay ku ka man laa di waxal sëy lu baax la jël leen wallaay yàlla moo daganal sëy ci ñun mu diw yoon wallaay wuy tabax sunu askan ci buum yu jaar yoon wallaay suuf su baax jiwu baax mbay rafet ga tax baax wallaay suuf su baax jiwu baax mbay rafet ga tax baax wallaay suuf su baax jiwu baax mbay rafet ga tax baax wallaay bu jiwu bonee mbaa suuf mbay ma boy du jur baax wallaay bu jiwu bonee mbaa suuf mbay ma boy du jur baax wallaay taxa yoroo la yonen wax bu leen di gaawtu wallaay sëy duwul ñetti fan kon bu leen ko barto wallaay yow góor gi tànnal ndaw sa am ca diine